vu aussi et des fétisseurs yi nga xamanteni et sont des so des fétisseurs sont très dangereux amna lu ma ci xam et gis na vodou gis na xam xam budul xam xamu jinné et buñu waxé may len yeen mo yeen vous êtes des tapaleman ñom sen bop ay tapal la njabar la njabar amna mais man ak ñom derbi la du yomb parce que ñom luñuy nek rit ak ma lumay tek bokul néna la ben tour yalla rek lay liggéey amono tour yalla bu ma don utiliser wallahi alazim la lay giñal billahi allazi wa rabbul musarraf la lay giñal dama laal tour yalla bi ma gis ci bop tour yalla bi su day ci numa tegal li du sa mbir ay tour yalla lañuy liggéey ay tour yalla yu am doole man sama janala man yoruma téré takuma galaj takuma saaf defuma saafara man bu do sama sago client bu ñi dama kay ñaanal mu dem et tu vas voir quoi en fait waaw en fait tu vas voir et jangé na béné jangé mali jangé funé lolu mayul nit xam xam non parfois señ ci dañuy profiter wala di bombarder sen cadeau rek pour bu ko défé gaay top len té alors que ce sont des fausses informations obtenues waaw benen bima bëgg laal parce que jamono ñu ku ko xam xam nek na jamono bu deugër su ko defé ñu daal di del wat ci ñu deuxième partie ci Jawdine Mohamed soxna inshallah waaw nek na jamono bo xamne dafa xawa metti ñu ngi gis ñu naan ay calpé masi ñu ngi gis ño xamanteni dañ naan la amna mbir yo xam dañ la koy laaj at ay parfum na la boko indé dinañ la défaral lo xamanteni di nga am alal ta jamono ñepp xam na ñu bëri alal jaral na len wa est-ce que lolu dafa bok ci li ngay liggéey bu féké boko ci est-ce que nek na lu ngay diggal dooma adama mu dem defiko en tant que julit wa calpé magique et nañ ma diglu bu baax ma jox len ci décortication yi léra nañ et calpé magique et fausse information lolu ça n'existe pas ah bon lolu ay tapalé la yu ñu nar ba tax man gis na ko ne ma am na de ba tay mu ne ma 1 million nga koy jox mané ma bari so ma joxé man sama juddo ba tay ma ngi dogu dégg ciarno ci ku taxaw wax ni calpé magique amul ñun dañ koy dégg ñun biñ juddo ba tay non man kay tok na nit dima ko won kay mané lu xam nga lu bu gëna dé lepp lo gis préparation la et benen émission bu moy fi ñëwaat et je vais faire les démonstrations avec les faux marabouts mané sur le calpé magique transformation de l'argent man ni mi démé ñun dañuy jël xob def ko xaliss fi nga tok ni mën nga duñ ko liggéeyé duñ ko liggéey duñ ay tapalé la en fait parce que du deug et calpé magique et mom bu la né jox ma 100 ma jox la 500000 mom lu tax mo ngay mu né defal bom rek lool bu nékkon deug et ñu ci bëri ñu ci bëri duñ fi nekk ñu nak ku nekk sa bop ngay défal han ak dëkk bi nu metté nga né bo mu joxé sa mu défal la ay tapalé la ce sont des fausses informations obtenues lool ay tapalé la dañ ko nar ba paré tekko amul da nga né lool amul da ay tapalé la té ku wéddi li bëgg wax aussi tamit na ñeu def calpé ma sama kanam mo décortiquer ko né ko li nga def du dëgg bu dé xam xam bu ñun nga yoré ñu jakarlo en fait bu ñu nexé ñu toj plateau bi nga xol mais benen bi nak parfum yak yoyu parfum yoyu amna tour la yende bi sallallahu alayhi wasallam ku teddi ki ma joxe ben mbir ci lolu rek dafa amone ben jour ñu japp ko ci xam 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 bu ñuul ku japp ko eh bañ ko jappé machallah mën nañ ko nak ci xam xam gis nga ay parfum yi ngeen ni wax ni ay deuxième parfum de len la ci xam man muy boy jaamu yalla guddigi dogo sa parfum lu neex jakarlo borom bi toroxlu ci mom yi nga ñane yalla yalla may la te yalla dafa nuñ ngay ñane mu may la mais ba ay way wa ay deuxième la mais bour bal ma rek da am ben bu bo bëgg ci baxal ciarno dañ ma wax ne ma da ngay togu omelette ci carton non lolou ay lolou démonstration li nga xamantene dama ko do lolou sa dafa yag nang ko indi legui ñu montrer ko gaay manam ko indi wa résidu ba xara mané jappalé ci lolou bu neñu indi papier marabou waaw papier marabou waaw ñu boyal fourné bom boy waaw han waaw et ñu indil ma diwling waaw omelette bi et ñu tek ko fi legui mo wax li mané waléw de ngeena gëmul man lima leni wax ñu dara non gëm nañ la kay bëgg gis ko def legui man dama sék man dama bëgg lu leer nang ko def légui pour ma wax né la lolu fausse information la machallah lolu du dëgg pour ma montrer gaay ni que lolu ce sont des fausses informations obtenues non lañuy def nak di jël sen marteau di bombarder étage rek di wacce ko xamul nak japp ni ki da am xam xam te fekk ko xamul dara
en nañu paré jërëjëf jërëjëf ciirno paré len yaaka na dégg nañ bu baax ba li mu wax tiya man soor ya wazaro ya sekhana ya wali yalla ya umaro ital mo ngi la bëgg jërëjëf mer buy fajj sax buy nekk sax di fajj mom dal faj bu mu faj ben ding ko wel ma am cheikh omar fouti tal ndesan jere jeuf amno solo lol way xam waxtu la te li ñaan xamna li duuf ci nak bi yep xaju ci tin ndax tierno du bi moy ñaar du bi moy ñaarelu yonam mu ñew fi ci la zone ça veut dire que askan wi bëgg nañ ko te yi tanal nañ ko seen bop ba taxna ñu ñukoy demander Moussa Fall Amine mi dugon legi dalalon nako fi te yalla dogal ñu inviter wat ko fi lol day wone ni amna ak taxaway go xamni def nako ci kon nak dañuy xëccionté ak waxtu wi rek bu baax baax ciirno ah lolu mo waral mu démé ni mu démé waye nak ñu préparer ñu tamit tirage bi ci li nga xamni mom moy thermos bu rafet bi nga DG Serigne Thiam indi nako muy cadeau bo xamni fasiyene nako jaglél téléspectateur waye comme niko ma bari waxé xamna ni tirage bi dañuy daldi bayyi ciirno su boba waaw mu daal di ñuy gënël numéro parce que comme yalla dogal na ni yalla may nako ay xar baax waaw sa su ne nit day jaxlé ñu ci mom mu dimbali ko kon yaakaana ni tay mën nañu jappalé ci loolu bu baaxa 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 baax man ño tanal numéro bo xamni ci loolu dinañ mëna joxé cadeau bi nga xamni mom lañu joxé tay ji ñu wo borom mu daal di ñew jël ci ko ci plateau inshallah térno man li nga xamni mom la lay ñëk laaj moy ka ni ñi ngi yamoon ci benn parti bo xamni tay ñu bari doon nañu ko wax nga wax ni carrément ni ñi koy wax ñep assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah sona ci ñi ngi lay delo ziar bu baax baax di am bekté ci tabbi gi nga tabbi ci émission bi tour bi nakala ak foy woté ñoo ngi lay fay bu baax baax ñi ngi lay fay bu baax ah ma sha Allah koku ajeratu ndumbe la deug la ngay sama mag di sama xarit deug la deug la deug la Allahumma amin ñu bokko amin way amin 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 Allahumma amin jerejef dessan amin amin sallallahu alaihi wasallam muhammad sohna deug la deug la deug la ndezan ndezan allahumma amin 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 sallallahu alaihi wasallam deug la inshallah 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 ñi ngi am bekté bu baax baax ci suñu mag joju comme nimu ko waxé muy taggat yoonte bi sallallahu alayhi wasallam parce que ay mamam ba ci ay wajuram ñepp ñi ngi leen xam ci tag yoonte bi sallallahu alayhi wasallam muy doomi bur geewal comme nimu ko waxé di suñu mag di suñu xarit di ñaan nak ngeen jëlaleel ma numéro bobu nonu su ko defé ñu mën ko bolé walé ci numéro yi nga xamni après tierno dinañu tanal numéro buñu jox
karaf bu rafet bi nga xamni tay ser tiam joxe nako muy cadeau bo xamni ñing ko wara jox téléspectateur la zone cierno man question bi nga xamni mom la lay laaj ci lañuy ñëwaat di ñaan ñu tejeul ñu liñ parce que waxtu wi daf ñu xawa xoj yaakaar na ni ñi ngi déssé ben 30 minutes buñ ci bëggé ñëw ci deuxième partie bi ci cierno bëgg ci tagoto di ñaan ngeen jappalé ñu ci loolu bu baax di jëmatar parce que tay émission dafa la domé parce que ñaar ñi ñu dalal ñëpp kenn ku ci nekk machallah nek na nit ñoo xamné nit ñi dañ leena bëgg ñu ñëw ci cierno man ci lima lay laaj ginaaw bi nga léralé sank ni manam calpé magique bi nga ni lool ñi koy wax ci fo dama lay laaj ci benen facette bo xamni manam ci bi may goné ba tay yag na diko dégg té yit ñu bari di wax ni ñom mën nañu ko moy xam xam bu ñuul bo xamni tay mën nañ la jox as ndomba so xamni mën nga ko tak jaar fo xamni nit dula gis wala tay bula yon di wër dula tek got mën nga tassé mom dula tek got est ce que lolu mom amna ak ndax dang koy def anju billahi samil anjim bismillahir rahmanir rahim di nuyu ñep di masawu choonu ci ñep di balu tamit ñep ak tamit dina wax ni wax yombul te wax tamit dafa metti deug la en fait ko lolu luma ci joxe moy dulu jafé neal la ci ngeul ben waxtan neal la man duma tak téré duma tak galaj duma tak n'importe quoi man duma tak yoy nañuy faral di jullu ci yentibi lu bari yalla dina la mussel ci lu bari tamit en fait ko lu rek la amone luma ci wax dal walu yon tamit jeul jullu ci yentibi rek di nga gis luma la wax bu soba yalla manam kon kuy julli ci yoonte bi yalla mën na la muccal ci yoon wa yalla parce que en fait que gis nga bañuy ñew dembu ci guddii ñu ngi joggé Casamance di ñew yaay dafa graw yaay kep ku respecté wul yaayam moy respecté wo dara sa aduna deug la et dembu dañ ñoon ñew ñuy dawal suñu auto bis bi bëgg ñoo doublé amna benn bis bu nekk suñu kanam ma nara pousse pour daw bis ñala mané mëno fay jall parce que tournal la ba bay benen bis bi nek sama ginnaw ma dor ko signal bis bi ne day tourner bërem benen bis bi koj ko ñu kojante ñom ñaar man ma dëgg frein arrière ci gëna ma xamna né jamm la bëgg benen bis dafa mujjé débrasé wu dafa am immédiatement rek ma gis sama appel yaay pendant 3 heures du matin ma gis appel maire bi allo tierno ci lo nek man ko ma ci jamm mo dama togo sama fitna teuf ci yow allahu akbar no yaay dafa graw masallah yaay dafa graw barki alquranu karim kep ku respecte wul ay wajuram amo dara billahi la lay gignal yaay ku ko respecte wul amo dara lolou man mako wax man tierno wa ko am nak lum ci wax enamo mu wax mako legi ma tontu legi jerejeuf waxna lu am solo lancer wala message way batay damay ñëwaat ci sama question bobu parce que ginaaw bi nga waxe ci yoon dama la wax ak ñaari mbir muy ki nga xamni tay ji dafa japp yoon bëgg ci adam kenn bañ ko tek bëtt ak ki nga xamni tay ji dafa am mbir ak yoon ça veut dire que ay tak der ñing koy wër wala amna histoire wala amna problème bo xamni ay tak der ñing koy wër bëgg ko tek loxo est ce que koku bu ñëwé ci yow mën nga ko dimbali ba parce que dañ koy yag di deg ken nit ki dafa tak lo xamni tay boumi ñew nañ ba jakkalok mom te gis ñuko wala ñew nañ kërëm gis ñuko wala day juwalok ñom est ce que lolu xam xam bobu yalla may na la ci wa si lolu yalla may nañu ci en fait que luma ci wax du sori te di wax ni rek nañu faral di jullu ci yent bi sallallahu alaihi wasallam lolu tamit batay nañu jullu ci ñi jullu ci yent bi rek say jullu ci yent bi mbir la bu nga xamanteni mbir bu yeme la dafa am lim wala amul lim han lim dafa am lim wala non bu la nexé 3 4 sans que même bu dé ben yon sax julli ci yénent bi rek yow ciéno li nga wax dafa graw dé parce que non ñu julli ci yénent bi loolu lay ñaax askan bi ñu julli ci yénent bi wa mais xam nga ku nekk ci ka ko xamanteni police da koy wër waaw koku mom ciéno bu ñëw ba ci yow nga nako julli ci yénent bi kessé police du lo gis wala bo jujé ci yénent mën nga mu ci dina xaw ki waaw ndax yaakar na ni mom yaakar mo tax mu ñëw ba ci yow ci joxé ben tektal wa xamanteni té Serigne Saliw defon nako Serigne Saliw Mbake men machallah comprend nar bi ñew ci mom am gombu yag gombi nga xamanteni fu ne fa ñoko fa mu ñew Serigne Saliw joyitu ko ñaxtom Serigne Saliw bindel ko ne ko takal mu tak même pas ñaari fan affaire bi gombi sey dem
mu ñëwaat di ji téré bi né man xaaral ma xol li tay kene bu ñëwé jëj ma comme gom bi ma amone yalla ma def ma sabra mu tiji téré bi mu fekk fa nar bayal gom gom bayal nar de nga wax ji mu del wa serigne sall ne ko yow li nga bind ni moy lan gom bayal nan nar bayal gom serigne sall ne ko bind ngeen gëm niki bu nekké ci ñakaré fofu nga wara gina soxla borom bi pour yalla gina jégé yalla boko jégé mu jéglu rew liñ ko jégé mais boko soré mu soré lol yow liñ ko soré afé bu du ay téré ngëm ngëm la ngëm ngëm la mon frère té lol la la bëgg yéggal quoi nga xam nga légui tierno comme yalla dogal na ngay fac ci rap baat biñ nan ñu bal ma ci cadeau gi ak ndëm est ce amna dafa am suñu kilifa yi diiné yu wax té ñun sañu ñoo tégg seen cadeau mu ci ñom fuñu jaar ñu tamit fa lañuy jaar e dem dañ ma dégglu bu baax dafa nek li nga xamanteni c'est une chose très dangereuse amna wala amul d'abord bala non fofu duma fa tontu do tontu fofu xam tax dafa am ay kilifa yu wax man xalé bu ndaw bi duma ñew di décortiquer ñom luñu wax waaw parce que luñu mënta dem rek ñom ñamay sama kilifa fu sut lolu e man gisna e wallahi la lay giñal e gisna nit bu soppé ku man net ko soppé si allu Casamance bi vers 2h ba japp 3h du matin et mon frère et lolou boko gissé et da ngay daw tierno yow ya nekkon ci allu bi giss ko wala parce que heure bi nga wax non ci allu Casamance man li digewul de man ñëméwuma ko wa deug la ñun min nañ allu bi min bi nga xamanteni ak danger yi ci nekk min nañu all bi min bi nga xamanteni bu li bëggé def lu bon sax ci all bi lañ lay défé té ciow du cipp té wax du jog manam nga bal ma ci bo mu né rep té waté cadeau yi man buñ la bëggé def lu bon ci all bi lañuy dem def lako ci waxtu ñun par exemple buñu xamoo ñun ko xam peul xam né xex suuf la mëne waaw é yaay tok nit ki ñew di la jaay li nga xamanteni amul bëgg la jaay doole e ñun dinañ ko won ni fuñu yalla maye tamay deg bu baax e xexu suuf e dañ ko mëne yalla dañ ko jaglel e lu lepp lu ñu def rek ci alib lañ koy defé dina la gis na ko soppeku biñ ko gisé mu soppeku wala fofu nak moy wax ji nga xamanteni wax ju doy war la na gaay deglu bu baax li ma leen expliquer gis nga buñuy soppé ko dañoo nek ma ngi décortiquer nak ak ñoma demé ci la nek han buñu amé li ñuy def bu leen nexé nañu naaw légui ñu ñoo fekk ma fi han bu dé sen xam xam yegg na fofu mu leer non dama wax leer non nak wax deug ya tierno ni ngay waxé ni mom ngeen fi ñew mom wax deug fay ah non dama la bëgg xam ma mom peut-être señ señ bi mam waaw ñun amuñu gi mam ak dayo bi xam ma peut-être man na baña wouté ak ñun ñun mom amuñu ko mom waaw légui bo leen bëggé wax nañu ñëw fi tamit yarno lool day doy war sang bi ñu ñëw tuti nga bal ñu bo bëggé wax lool tamit day doy war yow expliquer nak ñun ñu mëna comprendre et dem dafa nek et li nga xamanteni ha et lu doy war la et amna nit day soppeku nit da fay soppeku gis nga buñu soppeku ha dañuy dem ba ci digg Allah ba et buñu démé ba ci digg Allah ba buñu xolé fepp gisunu kenn et ñu sumé ko comme lu seen yaay juré suñu paré et ñu def seen débat dépp et buñu paré ñu commencé seen woy bi budé peul ñun et ñu ngi koy défé et est ce que jarna sax moy joxé woy bi ah dét joxé ko budé day ar jarna non woy bi boko woyé budé ñom ñu ngi may sétane et ils ont faire des manifestations ñu xamné man dama leena xam wa mais def ko nak est ce que comprendre le bilé dafa nek ñi nga xamanteni neexu ñu vécu ñu am doole yalla dina may puissance et lool lor la ci mëna décortiquer quoi pour ñu baay ci xel waaw bur ma ca baxalal lo fofu est ce que nit dem mu sa ko japp ñu baal ma ci cadeau ñu ndil lako wa lool amna en fait gis nga dafa amon ben jour ndaysal luma lay wax ni dinañ ko dissé gëm touti mais ku wéddi man lima kay expliquer ni et na jël sama numéro bu la nexé sax ñu def ko en direct parce que man bëgguma neub neubatu machallah xam nga li programme ko moone je pense ñu jël sama téléphone ñu woté en direct mo wax la ñuko féké dem fatna doomu adama ñu indi ko ci man ñu war ko jullé ñu fat fepp et bama ko xolé man li dem mako japp bu yebo ñu bayiko et man leen képp ku japp ki en paré cerno saxu day ñew dal sa kaw e billahi allazi la lay gignal ci katunu yalla rek ak mbaxam yalla jappalé ma
ma réussir ci mission bobu nonou ma def lu may def xalé bu goor bi jog ñu fa taxawon ñepp dañu daw te fekk dem parfois nit day dé ñu yakane dafa dé fekk déw dañ ko fat yag nañu sul waaw sul nañ dé parce que boko ray boko soulé même bu yéwo ci bamélam et da fay tite et fo lay déwé parfois nga rom ay bamél yi nga dé da ngay dégg ay gëkkat parce nit nit dafa graw nañu bayyi xel ci nit nit dafa graw et nit déna ñu indil mako fekk ay dem mako japp et ma yëkëti ko wallahi alazim la lay giñal rawal te ku wéddi li mako wax et lool sax bu naré sori sax dañu nek en direct nañ ma jël sama téléphone ma woté bi la té sama woté fi Casamance la nek pour mo wala né xam xam yalla may nako motax mané sëriñ amna OK Masha'Allah ci bir lolou bala ñuy gëna xoss nga tanal ñu ben numéro comme yalla baxna yalla baxena la ay xar bax comme niñu ko waxe yalla dogal na ni jot nañu woté nga tanal ñu ci fi nga tok ci def ko ci ak xar bax rek bo xamni ñun dinañ mëna xam taxaway wi dontani comme niñu ko waxe bi moy sa ñaarelu yoon nga ñew ko ci la zone tv askan wi diko demander nga tok fi waaw en fait que lolu bala ñoo joxé et numéro parce que dañu bëggoon après ñuy développer mom mu mëna joggé kërëm mëna ñëw jël teraga gi nga xam non cour bu tagalu sayyidina muhammad bi nañu jël ci li parce que man lepp lu ma am gëna yalla yënt bi rek muhammad mom ko gënal moy soxna ndumbe sadi voilà nañu jël ci yow mom nga ko jox directement mom la ko jox muy tagatu yënt bi sallallahu alayhi wasallam manam kon tanno numéro da ko jox numéro mom la ko jox ko addi yënt bi sallallahu alayhi wasallam waaw lolou batay mën nañ ko rafetlu bu baax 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 muy soxna ndumbe sadi suko defé mom na ñew légui ci plateau bi inshallah ñu jox ko teranga gi nga xamni suñu kilifa jox nako muy Alhaji Seyr Thiam jox ko waye Tierno Saxo Balde mom tamit yalla dogal mu doon tan ci numéro parce que dañ ko doon bëgg wax mu defal ñuko ci xar baax joxal ñu bëd numéro waye mom néna du tan di joxe xar bax te tagatu yentibi sallallahu alaihi wasallam wote kon joxnako ko directement kon nak soxna ndumbe sadi bo gisee li nga xamni moy teranga giñ la jox bo mune ñew legui legui ci bir emission bi ñu jox lako en direct xam le ni carrément ni teranga aduna beut la zone tv ñom ñolo jox teranga machallah machallah inshallah machallah kontan nañ bu baax baax Tierno suko defé ñu daldi nak continuer en attendant mom exi ma bari bo amé question boko bëgg waaw batay dañuy continuer ci yoré parce que jamono bi mo bari jafé jafé xam nga tay bo waxé walum borom bëj ni ñi waxé dëmm wax ñi nga xamanteni dañu bëgg am alal tay assalamu alaykum allo allo wi allo bay sante yalla ak muñ ak moytu soxna ci ñi ngi lay ziar ba ya ngi am jam alhamdullilah yalla nako sa borom yok tour bi nakala ak foy wote ti wawon fal ma sha Allah ndey magget ñi ngi lay ziar bu baax delo na la bege di la ziar bu baax waaw ndeysan Masyaallah. Ah. Masyaallah. Desan. Desan. Masyaallah. Li ngay wax ni soxna ci li ngay wax soxna ci pour diko deugal wa resi ñing may xamal ni sax image yoyu mi ngi fi kon ça veut dire que melna ni dañu téwé won lolu waaw kon wa resi bu ñu mëne mayalé lolu parce que tamit preuve da fay bax bu dé nénañ image yi ñi ngi fi pour bu ñu ko mëne mayalé pour ñu mëna gis lolu soxna ci di wax acci ñu bayila nga ko né Inshallah.
Ah soxna ci xamna fa de. Ndaysan. Deug la. Lol de la sacc bi bañ wa jaangi ni. Masallah. Ndaysan. Jerejef. Ndaysan ñoo la gëna bëgg. Jerejef. Kontaan nañ lol soxna ci. Jerejef. Jerejef, jerejef. Témoignages yoy da fay am solo bu baax baax. Jorine Mohamed soxna da melni da am question boko bëgg laaj. Maye wa bismillah. Jerejef. Lima bëgg wax ci émission. Wa assalamu alaykum. Allo waaw sonu ku baax ñi ngi lay ziar. Allo waaw ndumbe waaw waaw ndeysan ndeysan mi ngi lay fay bu baax salaam alayhi wa salaam. Wow. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Salam alayhi wa sallam. Deja. Desan. Desan, desan, desan. Sono ndumbe? Sono ndumbe? Allô. Demna. Allô, sono ndumbe ndeysan demna way ma sha Allah begal nañu bu baakha baax ci baat yoy mu yeketti ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dila wax ni teranga gaangi ni suko defé nga daldi yonne wala nga ñew jël ci ko légui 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 ci plateau bi bala ñuy tecc émission bi boñu ci mëne jappalé bu baakha baax baax. Allô ku baax waaw ku baax ñi ngi lay ziar bu baax. Mom la kay sang bi ma ngi lay nuy bu baax di la siat tour bi naka lak foy wote. Am beena la koku suñu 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 way la di suñu rak di suñu doomu nday deysan sopay la zone tv. Allah allahumma amin amin way aha. Manam mu defal la ben luxus pour ñi nga xamni ñom ñoy tok di sétane mën ci tek seen bët tiano yaangi deg ya waaw ñom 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 sa soppé yi nga xamni ñom ñoy tok di waaw wa soppé bobu di woté et di wax ni e mankay ñaan diko delowat tamit wax e kirama yep yalla la e mën nañ ko mais day fekk buñuy wérante wérante bu sori e ñu def ko mais heure bi ak moment buñu nekk ni nama jéggel mu xamné tierno paréwul e pour def lolu quoi en ma nama jéggel bu baax e ñu xamné kirama yep yalla la voilà nañ ci baye xel bu baaxa baax machallah.
jërëjëf xeyna luñuy sofla rek ci liñu dégg ci émission bi yépp mu am ay cadeau yu doyna émission tama sétlu ko jogé ci sa jëm ndaysan ñew ci mbolém kuy dégg suñu cadeau jërëjëf fofu la né won dana fa yok samay cadeau ci lima dégg inshallah ba bañu déllu ci wat bu soobé yalla ñu mëna déllu ci ko défé yexil yexil ñewal ni taxaw su ko defé ñu daal di joxé teranga gi nga xamni mom lañu waxon ni mom lañuy jox ki nga xamni yalla dogal na ni mom moy dugg ci émission bi mëna participer ci waxtaan wi biñu tanné nak tierno mom lañu ko jox mom tierno tan wax deug yalla ndumbe sadi muy daggat yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yoni njabotam comme niñu ko waxé rek di am fekk bu baax baax kon tierno ah day wax ah lifa bi mu jox waaw kon mohammed ah waaw kon kay jël jël machallah ah machallah ah teranga ji nga xamne mo baye ko fi ci la zone tv mu jaar ci serigne sayar cham ki nga xamne moy borom di mohammedou bachir ka ñi ngoy nuyu ci teranga ji nga xamne tay ji jaaré na ci barabam bi téggu ci loxoy seigne sayar cham mi ngir ñu war ko jox soxna ndumbe mi nga xamne moy tag katu rasulullah alayhi salatu wassalam fi ci tiwaawon peul ak luko wër kon ñi ngoy koy jox ci turu mbolo bi di ci am contente ma bu mat seuk ak xol bu sedd ak xel bu dal diko wax ne ko lima waxon legi rek rasulullah alayhi salatu wassalam moko ko jox kon bismillah jerejeuf jerejeuf kon yaakar na ni comme niñu ko waxe di duuf ci nak bi yep da xaju ci tin wi 30 minutes mom moñu déssé won ci biñi ñew waye yaakar na xababal nañ sax ba wa régie ñuy signaler bu baax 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 tierno yow duñu doyal ci yow duñu doyal ci cheikh mohammed soxna waye comme niñ ko waxe li duuf ci nak bi yep da xaju ci tin li dontani comme niñ ko waxe barna lu bari lo bëgg leral mais xamna ni ci jotay bi ak écran bi nga tok doko meuna leral mais dañ lay bayyi suko defé nga dal di lancer walé numéro téléphone bi nga xamni tay ku la bëgg sét ci wala fi nga dëkk pour ku la bëgg sét ci wala ku la soxla tay ji bu ñëwé ba fofu ak aaja ju mënti am parce que liñ nane amna ci les waxut comme niñ ko waxé mëno wax lepp ci plateau bi waye képp ku am aaja rek nga joxe numéro téléphone bo xamni suko defé bu ñu ñëwé sét ci la di nga mëna joxe numéro bobu mëna safonté ak ñom man leena fajal seen safara ban numéro lay doon ak adresse bi et tamit bala ma joxe numéro du joxe adresse tamit et dit damay tag ñepp tamit di massaw tamit ak temps buñu jël wi machallah mëna wax ni émission musu ñew ba heure buñu dépasser fi deug la li lepp rek bëgg yent bi moñ ko waral invité ñu spécial voilà et tierno saxu balde ci limay fajj rek la bëgg baaxé nit ñi parce que lepp li nga xamanteni duma ko faj rek bo ñëw dama lay déllo wa waxal li ngay faj su ko défé joxé wa voilà. Numéro bi nga tagoto wa ko défé ñu def ben tagoto et li di jinné rap impuissance sexuelle hémorroïde diabète ulcère rhumatisme basi ballonnement ndoxum city ak yeneeni ak paralysme yi nga xam dañoo paralysé wala ñu mënul gis xam sin ma da leena dab e bo ñe ci katone yalla ak baxam e cierno dina ñaan ci yalla e fajal lako e ku bëgg xam na kuy cierno saxu balde ma dëgg sama page youtube def cierno saxu balde casamance e man bo démé casamance e bala nga ma gis er di nga tok 2 jours bala nga ma gis parce que du man mako saxu yalla momako def sama liggéey tamit yalla jappalé ma ci tamit yalla ba yalla may ma ci mbolo dakar mu ngi fi waxi nopi ñun 3 centres de guérison coronique la ñam gambie kolda Dakar masallah lo lepp rek bo gisé lo lepp mën na wax ni tay yalla momako may du man xoma dara mënuma dara lepp luma am rek yalla la lepp lo mën tamit yalla la voilà di ñaanalal ñepp tamit ci émission bi machallah yalla baxna amna benen ñoon lay dak yu ñu tamit suñu kilifa bi serigne mohammed ñu ngay nuyu diko siara bu wéro wér diko balu ak tamit diko ñaan nak mu ñaanal ñu et di tamit féké tamit dañ fay jallalé ay cadeau yi nga xamanteni neexul et nit motul nañ ma bal ak rek ño xamné nit motul mën na joom ci cadeau mën na joom fépp damay joom rek jam la nit ñëpp rek bare nak ma tagato
sama numéro téléphone bi 78 la 78 173 178 93 85 kon yakana numéro baangi nonu mbokki di am bekté bu baakha baax ci dalalon la machallah wax deug yalla contane nañ bu baakha baax Thierno machallah contane tamit ci ñepp di chiara sama équipe bu nek Kolda ci melni ñom Zégué ñom Younousa ñom Ablaye daño nek ci nga xamanteni ba may débuté metti wona lool xossentu ñu ci man xaaliss seen ñu ci man dara ñu and ak man nema ciono doxalal rek yow yow doxalal ñun lool la sant ngay def ñepp di gis yalla jappale mo loolu am ñew tamit suñu équipe technique bu nek Gambie di nuyu tamit ñom Ina di nuyu ñepp dal sama équipe bu nek Dakar di nuyu ñom sama xariti sama dom nday ñom papa Diba di nuyu Bouba sama xarit machallah di nuyu Abdou Aziz bi nga xamanteni mo yëkëti auto auto buy jar 12 millions auto buy jar 12 millions ay mu ne Thierno boma defale ma gis ma yekki auto bi jox lako manako bu sobe yalla auto bi mako mum parce que lepp luma def rek ci yalla la kay jarale e mom mu yekati auto buy jar 12 millions ne ma Thierno mala may auto bi auto baangi sama buntu keur garé auto bi Chrysler bu bes tak auto mo ngi sama buntu keur ma garé machallah comprendre nga e di nuyu tamit sama yaay di nuyu suñu yaay gunas di nuyu sama yaay bu baax man dama bëgg sama yaay man dama bëgg sama jabar bëgg tamit sama dom bëgg ñëpp balu ñu ak ñëpp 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 lay nuyu ñëpp bayuma kenn kuma limu fiir xamal ni temps beñu mayul temps bi deug la ñu mayma rek ma tagaat ñëpp tamit parce que tay lo bëggoon wax lepp presque waxumako deug la lool la kilifa bi di wax fi legi billahi mais alhamdulillah yalla baxna di nuyu tamit ser bu baax di nuyu tamit borom tele bi Bassirou ka gisumako xawmako sax mais dama ngay nuyu parce que tay bu ko neexone mu na jël alam def ko fenen mu na wax ni mbolo mo top suma len wowon fi duñu xet ci duñu xet fi man yalla mayna mo mbolo bi nga xamanteni suma ne beurep damay juk te xale bu ndaw la j'ai âgé que 26 ans Masha Allah, nuyu na ñep ziar na ñep bal na ñep ak Masha Allah.